bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا sadit lisaani nawir janaani safi amaani wasit barayi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp daaray Nourou Darayni fu ñu fi mën a nekk ci mboolem plateforme yëpp seen mbokkum taalibe Cheikh Thiam mooy nuyoo ak yéen di fas yéene dellu si waat ak yéen ci jotaayu xam-xam bi nga xamante ne moom lañ baaxoo di amal saa su nekk bu waxtu wi jotee ñu ñëw ci ak yéen incha allahu rabbi muy jël benn tomb def ci jataay waxtaan ci wala ñu xool actualité tolluwaayu jamono ji waaye lépp itam ñu dëppale ko itam nag akum njàngale moom sëriñ bi Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul te mu tegee itam ci li nga xamante ne si ni moo di xam-xam incha allahu rabbi kon tey incha allah rabbi loolu mooy doon suñu jataay ci kàttanu borom bi kon danañ waxtaane tey ci nit ki ni mu war a bàyyee xelam ci lu bari rawatina ni mu war di xalaate avenir am di xalaat ak dundam waaye ci biir loolu dana soxlawoo itam mbir moo xamante ne daf ci day aajowoo mu bàyyi ci xel bu baax te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daf koy faral di wax lu bare bari ci ay abiyaat ci ay mbindam ndax dafa wax ne nit ki nga xam ne dafa bëgg a jub am na loo xam ne du mën a ñàkk ci yow mooy ñi nga war a àndal say xarit nga seetaat leen bu baax bu fekkee da ngaa def bis bu nekk ngay ànd ak nit ñoo xamante ne baaxuñu loo mën a def du tax nga baax noonu la ko sëriñ bi waxee kon foofu mooy maanaam li jëkk bala ngaa dugg ci régime bi ñuy waaj a waxtaane faw nga xoolaat sa xariti bopp yi ngay àndal maanaam bu leen bàyyi goo xam dañ lay wax ne yow dañ maa bàyyi wala yu mel noonu waaye fexeel ba wut nit ñu baax ngay ànd ak ñoom sëriñ bi dafa wax ne wala tusahib in aradta suhba saa safahin aw asadin aw rahba maanaam nee na bu fekkee da ngay ànd da ngay wut àndandoo seetal maanaam ñi ngay àndal bul ànd ak koo xam ne xel mi ku dese di la koo xam ne xel mi matul koo xam ne dafa deseeg mat kooku booy ànd ak moom da lay yóbbu ci ak matadi xel la ci jubloo wax kon xoolal ku am xel koo xam ne xel mu baax la yor wala bu amatum xelit bëgg naa maanaam baax wala bëgg na lu baax lu tegu ci xel mi lu yanu maanaa nga ànd ak kooku nag mu ne bul ànd nag ak boroomu keñaan koo xam ne xolam dafa taq nga xam ne saa su nekk day iñaane nit ñi li ñu am di mere nit ñi kooku sëriñ bi nee na bul ànd ak moom mu ne saaraq ba nag mooy koo xamante ne xemmam téefam yépp àdduna la nu mu amee kër yu rafet nu mu amee ci soxna yu rafet yi nu mu amee nangam ak nangam nee na ñooñu nag ku mel noonu sëriñ bi nee na bul ànd ak ñoom mooy wax de lii sëriñ bi moo ko wax du samay wax kon jéego bi jëkk mooy da ngay fexe yow nit ki ba xool say xarit bu leen bàyyi goo xamante ne maanaam dañuy xam ne yow da nga leen a bàyyi amal ak ñoom relation waaye nag da ngay wut ñoo xamante ne ñu baax la ñu tegu ci yoon ca bëgg a baax nga am ak ñoom ay relation di dem ci ñoom di seetante ak ñoom ñu ñëw ci yow kon jéego bu njëkk bi mooy bii ma wax muy di xalaat tamit xalaat nag mbokk yi munta ñàkk ci nit ki Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu maxtaarahullah dafa wax ne wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamihika fil afkaari bala maa ñëw ci li nga war a xalaat ak ni ngay xalaate sax maanaam ak lan la ca war a dénk nga war ko cee def ndax lii day ay commentaires yoo xam ne da ngay xam xalaat ni mu amee solo waaye liñ lay digal nag ci biir xalaat googu day ñëw ci biir waxtaan wi du jël ci yow sax maanaam lu mat ñaar fukki minutes par bés waaye saa su nekk da ngay am ay xalaat ci mbir yu bari yoo xamante ne dañ koy wax rek ci biir jataay bi incha allah waaye dañuy njëkk a wax ne sëriñ bi kon dafa fonkoon xalaat dafa waxoon ne balaa sa ngëm di mën a dëgër dëgg ci suñu borom bi tabaraka wa taala bala moo mën a dëgër sa ngëm yow nit ki faw ngay xóotal say xalaat di bari looy xalaat wa quwwatul ibaani bil jabbaari bi xadri tahmiqika fil afkaari faw ngay xóotal sa xalaat yow sa xalaat faaw ngay xóotal yëmul ci loolu dafa wax ne
walaysa tasbiqun wala imaanu bu ngay dal fikri bihi bu ngay dal fikri ya aqwaanu ka misli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabi. Sëñ Tuubaa dane ki nga xamante ne dafa jekk-jekk gëm yàlla nga xam ne dafa judd fekk ay waajuram di jullit mu nekk jullit te xalaatul ba amug yàlla gi man koo convaincre mu soog a gëm, nee na ñaar ñooñ duñu yem. nee na ki nga xamante ne dafa xalaat ba xam ne yàlla lu am la mu soog koo gëm, bi mu ko gëmee itam topp ci maanaam sëriñ bi te lépp maanaam li ñuy wax xanaa muy connexion nga xamante ne lépp daf koo convaincre rek, loolu sëriñ bi nee na kooku moo gën a mat la ngëm. walaysa tasdiqul wala imaanu bihi bu ngay dal fikriya ixwaanu ka misli limaani badihatan bihi fal awwalun akmalu fal tantabihi. waaw sëriñ bi ba tey ci biir xalaat yooyu dafa wax ne wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dëhri bila xulfin ya ayn. teg ca ni wax feneen sax ne fa addimin nasara fi min aati fikrin maan xalwati fil awxaati. maanaam dafa wax ne moom sëriñ bi xalaat dañuy wax ne xalaat benn saa nga xalaat ko moo gën jaamu yàlla diirub jamono. masalan tey téeméeri at yoo xam ne da nga ko doon jaamu yàlla di julli ak di woor, nee na nga taxaw seen diggante rek lu mat 10 minutes rek yoo xam ne da nga koy xalaat ci may waaj a wax ci biir jataay bi. sëriñ bi nee na loolu moo gën lépp. jéego mu njëkk bi mooy loolu, mooy kon faaw ngay xalaat ngir bëgg lu gën a leer. mën ngaa dem ci alquran wala nga dem ci xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam te lépp da nga ko fay fekk, waaye loolu temps bu gudd lay jël. ci alquran da ngay gis suñu borom bari na aay yoo xam ne fi mu jeexe mooy la'allakum tatafakkaruuna inna fi salika la ayatin li qawmin yatafakkaruuna afala tatafakkaruuna. loolu dafa bari lu muy ñëw ci alquran te lépp mooy xalaat rek, lu teye ngeen xalaat la suñu borom di wax. suñu borom mënoon naa wax ne forcé nit ñi ci ñu gëm, déedéet. la ikraha fi diine kenn du ci forcé kenn, dañ lay jox ay tegtal ay argument ay dalil nga xam ne lii mooy dëgg nga mën cee jaar. sëriñ bi itam yoonu muritam wii noonu lay demee, kenn du ci forcé kenn, noonu lay doxee. kon noonu la mbirum suñu borom demee. xalaat nag mbokk yi mën naa la jox ci misaal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. yonente bi bi ko yàlla daataa yónni xam nañu ne ay at da daan génn màkka dem fi ñuy wax xaaru xiraa. moom màkka ay kilomètres yu baree bari la. xaaru xiraa ba léegi boo fay dem fi ne ni maanaam ñu tàyyeel sax duñ fa mën a dem, dafa gudd ca kaw, am montagne la moo xam dafa dem ba ca kaw, amul sax ay yéegukaay te yonente bi daf ko daan yéeg bis bu set dem ba ca xunti ma ca kaw nga xam ne day jege asamaan si, toog fa nag di xalaat di wéet di xalaat. loolu laan def sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla daataa yónni foofu la ko malayka ma fekk, loolu la ñu wax. kon loolu du mën a ñàkk. même fi ne buñ la doon leeral maanaam ci masalan ci lu gën a terre à terre rek ci mbiru àdduna yi nga xamante ne commerçant bi nga xam ne ab commerçant la boo xam ne dafa yor bitigam saa su nekk muy xëy nit ñi di ñëw di jënd ak yu mel noona, waaye nekk gami nekk ci biir bitig bi ci diiru bis bi yëpp loolu taxul maanaam taxul bitig bi dox. li tax bitig bi di dox ay waxtu lay doon, ay minute lay doon yoo xamante ne da koy wéet di régler, xam li dugg ak li génn ak li war a dugg ak li nga xamante ne dafa war a génnaat. diir boobu nga xam ne moom lay wéet di def loolu, diir boobu nag mooy tax maanaam bitig bi mën a dox. diir bi mu wéet ci kër ga nga xam ne ci lay régler kaye beeg li war a dugg ak li war a génn ak marchandise yi mu war a jënd ak lan moo gën a dox ak yooyu muy xalaat mooy tax bitig biy dox. kon loolu mënut a ñàkk ci nit ki. doomu aadama faw léeg-léeg mu toog di xalaat ci moom mooy kan moom nit ki ak fan la jëm ëllëg itam. nit ki saa su nekk war nay toog di xalaat moom mooy kan ak ëllëg fan la jëm. fii nga nekk ni tey fan la ak it maanaam lan moo tax nga nekk fi tey, yooyu toujours nit ki dafa war a toog di ko xalaat, daf ko war di xalaat. bu ko defee ngir nga mën a xalaat itam suñu borom dafa am lu mu la jox, am xel la jox. waaw waxoon naa ko léegi ci maanaam bu fekkente ne xel moomu moom la doomu aadama rawee mbindeef yi. doomu aadama amul kattan comme ni ko aw nag amee, nag dafa am doole. doomu aadama amul kattan googu, naga ëpp doomu aadama kattan, waaye doomu aadama fexe na ba man di jëfandikoo nag, di ko takki sareet di ko baye. loolu li tax mu man ko loolu mooy am xel mi ko yàlla jox. doomu aadama munta daw comme ni fas mën a dawee. fas dafa mën a daw, moo dàq daw nit, waaye doomu aadama fexe na ba jël fas woowu di ko takkub sareet di yéeg ci kawam di doxi soxlaam. li tax mu man loolu mooy xel mi ko suñ borom jox.
gis nga doomu aadama itam comme gileem masalan nim ñimeeb coono doomu aadama ñimewul noonu ak coono waaye fexe na ba mën a jëfandikoo gileem googu ca xel mem am moo tax amuli laaf moom doomu aadama comme ni ko picc yi amee waaye fexe na ba wut ay weñ ràbbale ko di ko defar ba man cee naaw ci jaww ji di dem muy avion te li ko may loolu yëpp mooy xel mi ko suñ borom jox amul maanaam kon ay weyu gudd moom doomu aadama melul ni gaynde amul yooyu xel amul yooyu weboog laa bëgg a wax waaye yàlla defal na ko mu xel moo xamante ne dafa am ay ngànnaay moom doomu aadama ba dëkk boo xamante ni dóor na ko fa dëkk boobu mën naa raaf muy bombe atomique yi ngay dégg ak missile yu am doole yi ñu amee kon doomu aadama xel la rawee ñëpp doomu aadama amul maanaam amul di mën a xëcc di mën a xool dara xëcc ko ci bëtam mu jege waaye suñ borom may na ko mu mën a defar télescope di xool biddiw yi gën a sori ci kaw asamaan si jegeel ko ba mën koo gis ak yu baree bari sax comme maanaam xeeti yamb yi di naaw ak xorondoom yi fañ dëkk ñoom lam sori lu ñu ko sori ñoom dañ fa mën a delloo seen bopp dañuy tegteloo ci jant bi ak ci nuñ koy xàmmee ñoom nu leen suñ borom defal yooyu pexe doomu aadama amu ko waaye yàlla jox na ko xelam fu adduna bi yem rek fu mu ci bëgg a dem dana ci mën a dem lu mu bëgg a xam dana ko xam kon xel moom rek laa bëgg a wax ni ci la wuute ak mbindeef yépp moom doomu aadama xel moomu nag laa bëgg mbokk yi ñu ànd di ko jëfandikoo ndax xel moomu mooy tax nga xam ni yow yàlla moo la bind waaw mooy tax nga xam loolu xel moomu itam ci nga mën a xamee ni yow yàlla mi ngi lay defalee xéwal te it ci misaal bi may joxe rek mooy xel mi boo ko jëfandikoo di nga gis ni yow sa yaram mi am lu ñuy wax almanaa maanaam bu ma koy misaal mooy maanaam ñi amee sida feebar sida yàlla na suñu borom musal ñëpp dafa am système boo xamante ne mooy aar yaram wi ba virus yi nekk ci jaww ji du mën a dugg ci biir yaram bi système boobu mooy yàqu bu yàqoo nag virus day dugg moo tax feebar bu ñëw day dugg moo tax muy gaaw a faatu ndax feebar yi da koy dugg ndax jaww ji dafa fees ak ay virus ak ay microbe laa bëgg a wax waaye nag suñu borom dafa am nu mu tënke doomu aadama ba defal ko système boo xamante ne jaww ji li ci nekk ci ay virus yëpp du mën a dugg ci yaramam loolu la ñuy wax almanaa ci arab léegi nag manaa boobu da ngay judd rek judduwaale ko doomu aadama bu juddoo rek day judduwaale li ñuy wax almanaa nga xam ne mooy système boo xam ne day aar yaram wi ba virus yi nekk ci jaww ji duñ mën a dugg ci biir yaram bi ñi nga xamante ne ñoo amee tawat jooju ma wax léegi système boobu la ñuy ñàkk ñoom duñ ko am moo tax ñuy gaaw a faatu waaye misaal mu gën a woyof mooy maanaam sa wajuru jigéen dalaa yërëm nga juddu rek gis mu yërëm la te maanaam yërëmaande jim la yërëm dara nga ko defalul dalaa yërëm rek bëgg la nga xam ne yow yaa koy gënal sax boppam fi ne bu dee taxawoon sa wajuru jigéen nga mucc yow moom moo koy gënal moom mu mucc moom say ay te yow yërmande jooju defoo ci dara suñ borom moo ko def ci xolam moom sa wajuru jigéen wi waaye nit ki dafa war di xalaat ci loolu li ma bëgg a wax mooy lii ay domaine la yu ñu war a xalaat war ngaa mën a xalaat ci sa yaay bëgg gim la bëgg war ngaa mën a xalaat ci xéwal gi nga tiim masalan yow da ngaa tiim palaat gis jën gis supame saaree ni nag buñ ma simmi yu mel noonu xam naa kalaasu Mor Sarr geeg ak sëñ Matar Sarr xasida nga xam ne buñ tiimee ceeb bi ak yu mel noonu day xaw a doy waar waaye nag boo tiimee loolu lu mel ni ceeb bi man wala jën yi wala yu mel noonu mën nañ koo jëlee ci bërëb bu sore yi fañ bàyyee ñàmbi ji suppame ji noonu fu sori la yi composé ñam yi ngay lekk yépp yow lu ci nekk fa mu jógee bu ñu la ko waxoon day sori loolu ci yow yàlla fexe nag ba nga mën koo dajale def ko ci benn palaat loolu dañ cee war a xalaat santaat ci loolu yàlla santaat ci yàlla bu baax ci loolu bu ko defee itam li ma waxoon léegi jur gi ngay yor di leen jëfandikoo oto yeeg avion yeeg yooyu yëpp ay xéwal la yu seen borom jox nga war cee xalaat xam ne lii ak xéwal la ba ci jamono temps bi waaw yàlla ni mu séddalee jamono ji nga xam ne guddi dafa am bëccëg am semaine am weer am at am waaw yu mel noonu ba nga mën a xàmmee temps bi waxtu wu nekk nga mën koo xam lépp nga mën koo programmer sa dund loolu bu amul woon imagine bu doon guddi kese di wéy mbokk yi da ngay daal di jaaxle lool doo xam nu mu demee bu doon bëccëg rek di continuer itam da ngay am jafe-jafe waaye xàmmee giñ ko xàmmee ci ay guddee ki bëccëg ay weer ay semaine
ay at yooyu xewal la nit ki da cee war di xalaat. suuf si itam ni mu taxawee nga xam ne suuf si ñëpp dañoo xam ne mi ngi wër boppam maanaam mi ngi dox ci dox bu gaaw waaye yow doo ko yëg da ngay nekk ci kaw suuf si yow bu la neexee nga bay bu la neexee nga tabax bu la neexee nga def lu la neex ci suuf si yëngatuwul ci yow ci sa gis-gis loolu xewal la xewal yoo war di xalaat ba ci dex yi ak géej yi lépp dañ cee war di xalaat war ngaa xalaat itam ci lu mel ni taw bi ni muy ñëwee ni ko yàlla yi jëlee ci géej gi nga xam ne tàngooru jant bi moo koy ñeeral saxaar si dem dajaloo waat wàccaat dugaat ci suuf si dem ba ci géej gi mu yéegaat noonu ko yàlla tërale loolu des cee war di xalaat ba ci gàncax gi sax gàncax gi nga xam ne yàlla da ko def boo ko xoolee da ngay bég mu rafet lool fleurs yi rafet ak jardin yi ngay gis mu rafet am nget gu neex di ko dégager am meññet yu bari yu ciy jóge loolu yëpp dañ cee war a xalaat ba ci yow sa jëmmi bopp ji li ci nekk ci ay mbir loolu dañ ci ñëw xam naa jataay bi wala ci yeneen jataay insha allah waaye kon boo ci waree xalaat su ma waxee loolu li ko jiitu mooy nga xam ne lii yàlla moo ko sàkk te moo la ko tàggatal la ngay bàyyi xel mooy xam ne nag suñu borom subhanahu wa taala moo amal lépp loolu moom si ki sàkk waru cee am donte nag nekkunu sax ci jàngale al iman maanaam nekkunu ci jàngale ngëm yàlla dëgg-dëgg ngëm yàlla comme ni mu ko doon defe ci yenn tëralin yi waaye da ngay xam ne lépp lu am rek suñu borom a ko amal loolu moom nit ki da ciy war a am li ñuy wax certitude yaqin la warul nit ki warul am lu mu ciy insister daf ko war a xam la ca toppaat mbokk yi nag waxtaan tey dina xaw a xam naa ne dina beneen dimension la nag beneen dimension la ñuy waxtaane tey dafa xaw a li ñuy wax ne niveau bu xaw a kawe la waaw ci la ñuy waxtaan tey muy xalaat nit ki ni mu war di xalaate waaye lépp di delluwaat ci xam-xam comme ni ma ko waxee woon ci door bi rek incha allah mu mel ni misaal mi may joxewaat foofu itam day mel ne masalan ci nit ki ni mu war a xamee ni lépp suñ borom moo ko amal tey boo ñëwoon comme ni ma toogee sama néeg rek xool wala ma toog nii di def jataay bi toog gis naa fi ay weñ ci kaw taabal bi waaye weñ yi ma gis ni daal bi ma ko boolee jël weñ gu ne ma xool xam ne gii war na mën a dugg fii gii war na mën a dugg fii ma boole ko bi ma ko boolee tëj ko taal mu tàkk ma xool muy télé ma xool mu jox ma écran bi tàkk lépp tàkk ma boole lépp taal muy télé kon war na maa xam ne lii am na ku ko defaroon jëkk man may ñëw waaye dafa am nu mu ko séddale woon waaye man bi ma ñëwee bi ma ko boolee gis naa ni nga xamante ne si noonu la ñëwee mu mel ni kon mel na ne am na ku ma jiitu woon ba defar lu mel ni am na ku ko liggéey bàyyi woon ko fi waaye télé bi jékkul jekk wala bagage jekk-jekk ñëw di ab télé te amul xel moo xam ne moo ko taxawal faw sa xel di dem ci loolu misaal bi ci toppaat mooy masalan ba doon tukki dem aéroport am na bunt yoo xamante ne soo yore sa bagage yu bëree bëri soo ko jubee rek bunt bi day ubbeeku boo jàllee nag sa xel boo taxawee xalaat war ngaa xam ne bunt bi rek jékkul jekk rek di ubbeeku waaye am na machine boo xamante ne machine bi boo ko jubee rek bu yëgee ni yaa ngi ñëw rek mooy bës bunt bi mu ubbi ko soo jàllee mu kii machine boobu jékkul jekk am li mu bëgg wax foofu mooy kaw suuf si itam lépp lu fi am rek li fi nekk ci ak nosewu te lépp di loo xamante ne nam war a amee rek noonu la amee loolu itam faw am na ku ko def te kooku mooy yàlla am na ku ko def te kooku mooy borom bi subhanahu wa taala léegi nit ki nag war nay am ci loolu ay xalaat saa su nekk waaye nit ki warul kon nekk ku woyof koo xam ni saa su nekk day tañax-tañaxi rek di xool li nekk ci kanamam rek wala mu xool li mu war a dund rek déedéet waaye nit ki dafa war a xool adduna ci ginnaawam muy xalaat ci xew-xew yi jàll ci ginnaawam comme borom bi subhanahu wa taala day wax ci alquran yonente bi alayhi salatu wasalaam ni ko nettaliwuma la rek xissa yi nga xam ne ak histoire yi nga xam ne daf laa jiitu woon déedéet dama la koy nettali waaye ngir nga jële ci ay leçon am njànget waaw kon loolu nit ki da ci war a bàyyi xel ba ca topp mooy di xalaat tamit man de démb lii amoon na démb tey ci lii laa nekk léegi kon suba nu muy demee yooyu di ko xalaat dana tax nga gën a amaat ngëm yàlla dana la dolliwaat tamit même bu dee sa wàllu mbirum activité sax liggéey yi ngay def business bi ngay def sax soo ciy def xalaat yu mel noonu day dem bu mujj da nga am réussite boo xamante ne ëllëg dina nekk avenir di nga am avenir boo xam ne bu baax lay doon kon yooyu yu mat a bàyyi xel la mu ko kon mbokk yi mel ni xalaat boobu du mën a ñàkk fi may kay daane la rek ñu taxawandi fi xam naa du ma wax daane la dama fi taxawandi mooy tamit ñu bàyyiwaat xel ci di xalaat ci nit ki lu bari lu ko composé moom doomu aadama bi
wax naa léegi ne niveau bi tey dafa xaw a yéeg de niveau bi daa yéeg niveau bi ñu waxtaane tey dana xaw a yéeg tuuti ci ñenn ñi waaye après buñ ko dégloo rek ak xel mu dal rek danañ gën a xam ci liñ ci jublu dëgg-dëgg waxtaan wi doomu aadama bi itam xam ne jëmmi boppam ji dafa am lu ko composé ñu koy wax ruux googu mooy baax lépp mooy sell nit ki mën a sell mooy jub nit ki mën a jub mooy àgg nit ki mën a àgg saa su ruux googu nu mu mel rek noonu la ñu mën a attee doomu aadama noonu lay activité digganteem ak boromam noonu lay mën a mel waaw xel mi nga xamante ne da nga ko am di denc ay xam-xam di ko mën a delloosiwaat loolu ruugi moo koy def ba tey xol bi ngay amee di am ay yëg-yëg ay sentiment di bëgg di bañ di naw mbir ak yu ni demee loolu ruux gi moo koy def bu ko defee jëmm ji nga xamante ni nag moo ko ëmb du dara lu dul kees goo xamante ni da koo def rek fi mu nekk ni bis boo faatoo rek buñ la suulee ci suuf si fan yu néew rek jëmm ji moom day delluwaat nekk suuf yax yépp day mujj seey nekk suuf matière yi composé suuf si ñu nekk moo composé jëmmi nit ki rek moo composé jëmmi nit ki waaye suñ ko suulaatee day delluwaat nekk suuf li tax nag ngay yëg di xàmmee di xam di bëgg di bañ yooyu mooy ruux gi nekk ci biir jëmm ji ruux googu nag mbokk yi lu sell la teyit mi ngi fi woon lu yàgg suñu borom subhanahu wa taala moo ñu xamal ci alquran ni bis taxawal na ruux yépp ni leen alastu bi rabbikum ñu ne ko balaa mooy ruux yépp kon ñi ngi fi woon yow nag bi nga demee ba war a judd lañ ko jël dugal ko ci sa jëmm nga daal di judd daal di tudd Cheikh Isbu wala sëñ Aliou wala sëñ Cheikhouna wala yu mel noona ruux googu nag itam moo am solo ci nit ndax bu sellee set fexe ba diir bi muy nekk ci kaw duniyaa bi ñu nekk mu sàmmoonteeg bëgg-bëggu borom bi subhanahu wa taala bis bu delloo dana nekk ci ay xëwal ak i mbégte yoo xamante ni kenn du ko mën a misaal waaye diir bi muy nekk ci àdduna nag nga xam ne diirum nattu la rek bu sàmmoontewul ak li yàlla bëgg fii nekkul ci loola dana taxaay boo xam ne du yelloonte ak dellu fa suñ borom bi subhanahu wa taala moo tax dañ koy dugal ci fu ñuy wax sawara foofu lañ koy tëj Serigne Saliou da daan wax ne Serigne Saliou dafa wax ne murit du dem sawara waaye nag àjjana itam lu bon du fa dugg nan la ñuy def kon mooy ku ami taq-taq fii ci àdduna dañ koy fóot am na ñoo xam ne ci bàmmeel lañ leen di fóote bu setul boo dekkee ñu fóot la ci sawara nag wala xiyaasu billah bu setee nag nga doog a dugg aljanna kon loolu itam mooy jullit ñi dañuy dugg aljanna li ma bëgg wax mooy ruux gi taq-taq yi ci nekk mooy tax du mën a yellanteeg nekk fa bërëb yooyu nga xamante ne moom la yàlla waajalal jaamam ñi nga xamante ne bii da leen a sopp loolu laa jubloo wax ruux itam ci jëmm ji la bokk ba tey comme ni ma ko doon waxee ruux googu mooy day composé jëmm ji day composé lu bari waaye ruux gi nag mooy fonctionnement boo xamante ne daanaka mooy yóbbaale mooy moteur bi mën naa wax ne mooy moteur bi nga xam ne mooy doxal lépp jëmm ji mooy tax jëmm ji nu mu war a mel ni ma ko leeral léegi rek nu mu war a mel ñu war ko ñu xam ko nu mu war a mel rek ruux gi moo ni moo koy nu ruux gi mel rek loolu mooy feeñ ci jëmm ji loolu laa bëgg a wax bokk mu ngokk ruux googu nag day mel ne moom laa ciy toftalaat ci ginnaaw xalaat bi muy indee xalaat nit ki ni mu war a xalaat moom laa ciy toftale xam naa du xaj ci jataay bi waaye dañ ciy jukki tuuti rek incha allah rabbi buñ dellu siwaatee dimanche jataayu xam-xam daat koy wéyale ruux googu kon moom la ñuy door tey moom la ñuy dugal ci biir waxtaan bi rek incha allah rabbi suñ delsee nag ca dimanche bii di ñëw incha allah ñu wéyale ko kon ruux googu boo seetloo ruux googu nga xam ne tudd naa ko boo xoolee mission wu yonent yi sallallahu alayhi wa sallam seen mission yonent yëpp seen mission mooy taskiyatu ruux ar-ruux maanaam ar-ruux ci alquran suñu borom wax na ne kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yusakkikum
taskiya mooy maanaam dafa bokk ci mission yonent yi mooy taskiya mooy sellal laa bëgg a wax ruux yi ak xoli doomi aadama yëpp wa yusakkikum wa yuallimukumul kitab wal hikma am na beneen aaya tamit boo xam ne dafa wax ne huwa allasi ba'asa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhimu ayatina wa yusakkihim mooy maanaam taskiya muy sellal ruux dafa bokk ci mission yonente bi alayhi salaatu salaam ak ñi nga xamante ne ñoo ko donn ci ginnaawam sax doon yeesal diineem ba tax na itam ruux gi kon danaa koy faral di wax damay wax ne ruux lenn rek mooy ak lekkam sëriñ bi dafa wax ne waalam bi anna zikra quutul qalbi ruux ak dundam sëriñ bi nee na mooy yàlla ak lu aju ci yàlla ak di ko tudd ak di fàttaliku yàlla ak di ko waxtaane ak i gaayam loolu mooy dundal ruux léeg-léeg nga gis nit ñoo xamante ne dañuy bañ xeet yooyu ma wax duñ bëgg a toog ci jataayub gaa yu baax duñ bëgg a dégg fu ñuy waxtaanee lu baax mbir yu bari ci ñu baax ñi da leen di soof ñooñu seen ruux dafa feebar dañ koy misaal ci sa jëmm ji nga yor léeg-léeg day feebar léeg-léeg mu feebar ba li gën a neex ci kaw suuf da koy bañ da koy soof yàpp sax boo ko tegalee wala mu xeeñ ko da koy bañ soos yeeg ginaar te bu leen ni damaa sant caam saareen yi liñ bëgg noonu muy lekk yooyu day dem ba buñ tawatee dañ koy bañ tekkiwul ni ceeb bi wala ginaar yi dafa neexul déedéet yow yaa am problème yow yaa wéradi ruux gi itam noonu la mel ruux gi lim gën a bëgg mooy yàlla ak ku jege yàlla soo gisee mu bañ ko rek dafa feebar bu feebaree nag dañ koo war a faj bu ko defee nag mbokk yi faj giñ koy faj moo fi indi yonent yi ma nga tàmbalee ci Seydina Adama alayhi salaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad bi mu fi jógee ay nit ñu baax ñu ko dond ci saahir ak ci baatin ñoom la yàlla waajal nag ñu ñëw di yeesal diine ji ñooñee nag ku ci nekk itam yitte mooy defar nit ki ak sellalaat ruuxam rek ba maanaam mu mën a jege yàlla ak mu mën a mus ci leeru borom bi subhanahu wa taala ak di bëgg yàlla dëgg-dëgg bëgg yàlla loolu itam ba tey lu wér la ci alquran karim ba tey suñ borom dafa wax ne wali kulli qawmin haadin mooy nit ñu nekk rek yabalal naa leen ku leen di jubbanti ak di leen gindi jubbante gindee nag nit yàlla yi ñoom ñoo koy def loolu fi ñu koy dégg mooy beneen aaya boo xamante ne suñ borom dafay wax ni wa man yudli falan tajida lahu waliyan murshidan ñi yàlla bëggul ci ñoom ñu jub bëggu leen a jubbanti da leen dul booleeg waliyul mursid mooy ku leen di jubbanti di leen defar di sellal seen ruux waaw kon loolu da koy firndeel ñun nag am nañ tawféex ba yàlla boole ñoo koo xam ne moo doon taskiya mbooleem ñim jamonoon teel ba bàyyi fi nag programme bi nga xamante ne ci leen taskiya nag ñi ñëwagul sax muy Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul kon yàlla bëggal nañu ñun ak njub te bëgg nañu itam sopp nañu moo tax mu boole ñoo ak sëriñ bi ni ñuy toppee nag ku mel noonu muy sëriñ bi dafa nekk ci biir alquran lu ci nekk rek ci biir waxtaan wi damay wax ne léeg-léeg ñi ñuy waxtaanal dañ julee arab dañ julee anglais ñun ñi ñuy waxal ay wolof lañ dégg moo tax léeg-léeg dana yell ñuy wax ak ñoom arab léeg-léeg ñu indi leen ayatul quran léeg-léeg ñu indi leen hadis waaye nag la ci ëpp solo mooy ñu leen koy tojal ci wolof ban mën koo jariñoo moo tax daanaka waxtaane li ma waxee woon léegi ne niveau bi kawe na waaye boo ko seetantaloon lépp lu mu ci doon day delluwaat ci xam-xam rek te xam-xam nag dëgg-dëgg xam-xam mooy alquran te lépp loo gis rek day ñu ne lu baax la ci xam-xam la itam boo ko toppee day delluwaat ci alquran waaye la ëpp solo mooy nit ñi lay teewlu da ngay fexe di wax ak ñoom bañ mën a dégg niveau bi ngay waxee loolu mooy tax léeg-léeg wolof yi bari te loolu la ñu war a di def nag di ko baril ci nit ñi su fekkee da ngaa nekk ca angle pays anglophone yi mu leer na anglais rek lañ dégg sooy wax ak ñoom yi wolof daanaka du leen amal njariñ léegi lépp solo mooy nga jéem a xam seenu làkk ba mën ko wax ak ñoom loolu mooy yitte ji kon loolu mooy yitte ji waaye kon ñun suñu borom dañoo bëgg ba boole nag sëriñ bi waaye nag war nañoo xool naka la ñuy toppee sëriñ bi incha allahu rabbi bu ñëwee nag ci tarbiyatu ruux yi googu ma waxoon léegi ak naka lañ war a góorgóorloo ci ruux googu naka lay fonctionner ak ya ca aju yëpp incha allahu rabbi suñu dellusee suñ jataay bii di ñëw dimanche ak jàmm lañ koy wéyale di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Nourou Darayni ci plateforme yi fu ñu mën a nekk nu ngi leen di siyaar leen jox seen wàccuwaay bu baax di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci teewlu bi ñu leen di gis ñu yéglu
ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di taxawani foofu incha allahu rabbi li ci des ci kanam lay nekk suñu dellusee dimanche ak jàmm ci Nuuru Daarayni ñu wéyale ko di jaajëfal ñëpp di sant ñëpp in uridu ila al islaha masataxtu ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.